waaw jërë ngeen jëf bu ko defee mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel seen bii di Soro Production ginnaaw bi leen nuyoo ziar ren tey jii ñu ngi fii ci entrée Ndindy bi ñu war a teeru ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu ànd ceeg ànd taxawaayu ndaw yu Touba yëpp ci jiitu sëñ Fallou Ndiaye ak ñi mu ko àndal ñëpp ñu ngi nii ngir waajal teeru ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sonko notre président taxawaayu ndaw yu Touba def ci liggéey boo am solo boo xam ne tey jii kenn du ko nattable ñëpp teg nañ ci seen bët ndax sensibilisation yi ñuy def porte à porte chaque jour ñuy wàcc ci terrain bi ngir kan ngir Ousmane Sonko rek moo ko waral kon tey jii wala ngir jëmale Sénégal kanam moo ko waral kon mbokk yi rek da ngeen ñuy suivre rek ñu wan leen lépp loo xam ne xew na fi ci teer bi nga xam ne moo la war a teer Ousmane Sonko nga xam ne dara du leen ji ci dara ba dara boo ko jeex kon mbokk yi da ngeen ñuy bàyyi xel rek incha allah ngeen teg foofu seen loxo ñu dem te ñëw wan leen image yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di duggee ba ni muy àggee biir Mbàkke kon mbokk yi ñu suivre rek jël suñu Fallou Ndiaye mi ngi noonu di nuyoonteeg Serigne Cheikh Thioro mi nga xam ne mooy coordinateur Pastef nekk koo xam ne ku am solo ci liggéey bi la koo xam ne dafa jox gëdd liggéey bi kon nag ñu suivre rek mi ngi noonu ñu ngeen image yi macha allah biñ demee ci nga xam ne mooy manifestation ba ñii ñoo doon julli ca fa nga xam ne mooy ca kii ba kon gis ngeen tey jii ñu ngi dajalaat fii te wen nañu ay patriotes lañ ñu bëgg seen réew la boo bëggee gis ay patriotes daal jàppal sëriñ daara yi boo bëggee gis ay patriotes dëgg jàppal ñi nga xam ne ñoom lañu woon ay sëriñ ñii ñooy ñi nga xam ne tey jii ñoo ànd ak sëriñ Cheikh Thioro war a teer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko man mbokk yi dañuy suivre rek ñu wan leen image yoo xam ne am na fi lépp incha allah. gis ngeen Serigne Fallou mi ngi discuter ki nga xam ne ko am solo la ci Pastef koo xam ne cadre la ci Pastef mu ngi noonu di waxtaan macha allah kon ñu suivre rek incha allah ñu suivre bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou mi ngi noonu di ko présenté bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la taxaw may Touba yi def ak yu demee noonu macha allah jàmbaar yi daal ñu ngi nii ñu bëgg seen réew macha allah. ñëpp ngi Ndindy ñëpp ngi Ndindy. kooku kan la. jox ko ndaw moo gën ngay kon ñëpp ngi Ndindy ku ko ñëw ñëw. Sëñ Fallou ngi noonu di ko présenté liggéey bi nga xam ne moo leen def bi nga xam ne taxawaay ndaw yu Touba ñu ñëw ko liggéey ngir jàppale ko Ousmane Sonko ci bis bi macha allah. asalaamaaleykum julliti Sénégal asalaamaaleykum gori Sénégal góor jigéen mag ak ndaw kuréel gu ñuy duppee taxawaayu ndawi Touba ñooy woo képp koo xam ne ba yonante bi wootee Serigne Touba woote ci xeex ay ñaaw téefa ko mbon nga bokk ca ñee wuyu ji xare boobee ñu ngi lay woo nga génn bisub dibee fanweeru fan ak benn ci weeru sulet bii ngi dem wote ji jële fi Bennoo Bokk Yaakaar mi fii suuxat ak ngóor jigéen fii ci suñum réew képp koo xam ne xewal yu rëy yi Serigne Touba doon ñaan boroomam ba mu nangul ko gaz bi na xas ci réew mi pétrole bi na xas ci réew mi xewal yi bari lool àdduna bépp teg ñu bët te ba ñu mënuñu cee jariñoo dara ngir suñu ñàkk fayda ak jébbal gu ñu jébbal tubaab bi képp koo xam ne loolu naqare na la ñu ngi lay woo nga génn bi sub dibee fanweeri fan ak benn ci weeru sulet wii dem wote ji jële fi Bennoo Bokk Yaakaar mi naxasal suñu koom-koom jébbal ñu tubaab yi képp koo xam ne dund gu seer gi metti na la pàcc mu bon mi metti na la ray gu bari gi ak ñàkk kaaraange gi naqari na la ñu ngi lay woo nga génn ci bisub dibee fanweeri fan ak benn ci weeru sulet boobee dem wote ji jële fi Bennoo Bokk Yaakaar mi nga xam ne feeñal nañ seenu tële ak seenu njubari te lànk bañ a dem ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na ñëpp génn dem wote ji te wooteel Ousmane Sonko mi nga xam ne Serigne Mountakha nee na dafa am ci moom yaakaar ak Ablaye Wade mi nga xam ne Serigne Mountakha seeral na ko ak muritam ku leen bëgg a wooteel nag da ngay dugal kayitu wàllu Sénégal yi nga xam ne Ablaye Wade moo nekk ca bopp ba boo leen wooteelee wooteel nga leen ñoom ñaar ñëpp ku wote jiwul nag xamal ne yaay dëgëral Bennoo Bokk Yaakaar fii ci réew mi te ku leen sànni saw carte yaa ngi xeex yàlla akub yonenteem te war nga Serigne Touba yàlla nañu yàlla musal ci war Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum julliti Sénégal asalaamaaleykum gori Sénégal góor jigéen mag ak ndaw kuréel gu ñuy duppee taxawaayu ndawi Touba ñooy woo képp koo xam ne ba yonante bi wootee Serigne Touba woote ci xeex ay ñaaw téefa ko mbon nga bokk ca ñee wuyu ji xare boobee
ñu ngi lay woo nga génn bisub dibéer fanweeru fan ak benn ci weeru sulet wii ngi dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi fii suuxat ak ngóor jigéen fii ci suñum réew. képp koo xam ne xéwal yu rëy yi Serigne Touba doon ñaan boroomam ba mu nangul ko gaz bi na xas ci réew mi pétrole bi na xas ci réew mi xéwal yi bari lool àdduna bépp teg ñu bët te ba ñu mënuñu cee jariñoo dara ngir suñu ñàkk fayda ak jébbal gu ñu jébbal tubaab yi. képp koo xam ne loolu naqare na la ñu ngi lay woo nga génn bisub dibéer fanweeri fan ak benn ci weeru sulet wii dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi naxasal suñu koom-koom jébbal ñu tubaab yi. képp koo xam ne dund gu seer gi metti na la pàcc mu bon mi metti na la ray gu bari gi ak ñàkk kaaraange gi naqari na la ñu ngi lay woo nga génn ci bisub dibéer fanweeri fan ak benn ci weeru sulet boobee dem wote ji jële fi Benno Bokk Yaakaar mi nga xam ne feeñal nañ seenu tële ak seenu njubari te lànk bañ a dem ko xamul buur saay na ñu ne la buur dee na ñëpp génn dem wote ji te wooteel Ousmane Sonko mi nga xam ne Serigne Mountakha nee na dafa am ci moom yaakaar ak Ablaye Wade mi nga xam ne Serigne Mountakha seeral na ko ak muritam ku leen bëgg a wooteel nag da ngay dugal kayitu wàllu Sénégal yi nga xam ne Ablaye Wade moo nekk ca bopp ba boo leen wooteelee wooteel nga leen ñoom ñaar ñëpp ku woote jiwu nag xamal ne yaay dëgëral Benno Bokk Yaakaar fii ci réew mi te ku leen sànni saw carte yaa ngi xeex yàlla akub yonenteem te war nga Serigne Touba yàlla nañu yàlla musal ci war Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullah.